أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki internet Boga Bio seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey ci beneen vidéo ginnaaw bi nga xamante ni gën nañu digal vidéo ci wàllu njàngale tey nag ñu indi leen loo xam ni mbokki internet yi ñoo ñu koy laaj muy wàllu protection donte am na ñu ci joxoon ak wàllu bayre jëm ci ubbeeku ñëwoon nag tey pour indi leen ñaar yooyu xaw leen ko faram-fàcceel parce que gis na ni nit ñi soxla nañ ko bu baax a baax ba ñu koy laaj. waaw sëñ Ousmane dañoo bëggoon xam yan xeetu protection ak yan xeetu bayre moom nga ñu war a bëgg a indi. Chérif ñu ngi lay nuyu di la dalal di la jox sa wàccuwaay di la ziar ci sa turu maam bayre bari nay façon protection bari nay façon buñ ci wax rek tey dañ leen ko leerale incha allah yaa ngi may laaj ci wàllu lu mel ni balaa nga wax bayre protection ak waaw xam nga protection toujours damay wax ni mooy jiitu parce que loo aarul protection moom la ñuy wax aar maanaam loo aarul rek yàq ko day jafe da nga waaw bëtt ko day jafe tey misaal mi ngi mel ni nga am sa tool bay ko